waaw maa ngi lay ziare di nuyu ñu nekk fii ñëpp sëñ bi ñang waa gis naa tontom lii waaye daanaka bu dul woon ak sax li mu dëgër ci ne moom li mu wax du ci dellusiwaat du ma ci dellu gannaaw li ma wax am na du ma ci ñëwaat parce que man li ma ci concerné woon rek mooy yonent bi mu wax ne dañ koo masa tëj parce que boo waxee ne jàpp nañ ko wër ko fenn ba munta génn boo xiifee ñu jox ko ñetti doomi tàndarma bu maree ñu indil ko sawum gileem ne ko am naanal kon day dëggal ne yonent bi jàpp nañ ko teg ko ci barab mënu faa jóge pendant 15 jours dem na bay naan sawum gileem loolu dafa amut ma weddi ko mu dëggalaat ko kon damay am masuliya weddiwaat ko waaw ndax boo noppee sax day yaakaar ne li mu wax kon xëy na daa nuroog dëgg wala yooyu moo tax ñu noppi waaye li ci gën a xorom rek mooy xam nga moom dama ko waxoon ne kii li muy wax waxi mbedd la xam-xamu mbedd la yore nee na benn paa moo ma ko wax man de wax dëgg yàlla jàppoon naa ne Mouhamed Mbaye gën naa sérieux taxaw ci penc mi ne yaay jàngale ci xam-xam waxoo looy dégg ak xam-xam ngay jàngale di wax ci yonent bi di wax ci lépp ñu dem ba mu yàgg ñu ne la léegi lii ngay wax ana luy delluwaay ji ana dalil ji nga ne benn paa daal moo ma ko wax paa ba ma nga teewoon wóolu naa ko te man fii ne wóor na ma ne waxul dëgg paa boobu muy wax boo demee mooy paa bi moom moo dem ba sës ci miir bi rek amul lu mu wax mu naan waaw benn paa ma ko wax ma nga teewoon ba ay paa ba de bu nekkee teewoon xam naa ne paa boobee wuute nag El Hadj Malick lool lam ñu jàngaloon ca xilaas te wuute nag lañu magi teewoon di jàngale daan jàngale. muy Serigne Cheikh ak ñoom ñëpp ba ci ña fa ne ñëpp rek di waaw parce que affaire bi dafa yomb moom moo citeel boppam ñaari daje sax laay wax yoo xam ne xare amut far mu ne moom xare yooyu ca lañ jàpp yonent bi bu njëkk ba moom moo wax ne xàndax la xàndax xeex amu fa te loolu yàlla wax na ko yaakaar naa laxsaab am na ay yu ca wàcc defe naa waradallahu allazina kafaru bi xaysihim lam yanaaloo xayran wa kafallahu almuminina alqitaala su ma ci yemoon war ngaa xam ne wa kafallahu almuminina alqitaala mooy fekk nañ keroog way gëm ña xeex kon bu ku xeexut dee su nga jàpp loolu alxuraan ko weddi loolu alxuraan moo ko weddi bu dee Uhud nu mu tuddati su loolu Hudaybiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gént wax saxaaba yi ne leen gént naa ñu dem ba Makka wër Kaaba gi teg coow amut saxaaba yi ànd ak moom ñuy aji yéefar yi kar leen ne leen du ngeen dugg Makka ñu signé pacte wàññiku xeex amu fa defe naa la xad radiyallahu anil muminina fa la wàcc kon moom yi muy wax yëpp dafa dajeeg sax yàlla dogal alxuraan wax ca ne xeex amu fa moom bu ñëwee ne xeex am na fa ba jàpp lu yonante bi masxoolu yàlla ma weddi ko parce que mi ngi naan yaa maa la raw waroo maa weddi gis nga Mamadou Mbaye même boo ma rawee laa wax de du tee tontu moom du problème mu borom xam-xam problème ku xam la ku xam moo war a tontu Imam Malik moo la raw daanañ ko laaj du tontu parce que xamut liñ ko laaj daanañ ko laaj mu tontu parce que xam na liñ ko laaj. lii nga wax man xam naa ne amul raw ma garaawul waaye xam naa ne amul te yaakaar naa ne lii ma wax yow dong de yaa yëg ne jàpp nañ yonent bi yow man nag Sonko buñ ko jàppee ñëpp yëg ne jàpp nañ Sonko bis nangam bañ jàppee Serigne Touba ñëpp parce que ñun amuñu problème mu jàpp loolu il faut ñu leeral ko Serigne Touba dañ koo jàpp mais lu tax biñ jàppee Serigne Touba ñëpp xam nañ ne. boo ko laajee ci weeru olof ñu wax la ko boo laajee heure ba ñu wax la ko boo laajee bisee ñu wax la ko boo laajee fam jaar ñam àndaloo ñëpp ñu yëg ko bàyyi laay mii ñu jàpp ko jàpp maam Cheikh Anta jàpp ñëpp ñi jàpp ku ne xam nañ ko yonent bi dañ koy jàpp yow Mouhamed Mbaye yow dong yaa ko yëg yaag benn paa bu dëkk Tiwaawoon yéen képp yow loolu rek war naa la doy ne wax dëgg yàlla buñ tegee nee xam-xam jëfandikoo am xel rek war ngaa doyloo ne li nga wax du dëgg loolu moom nangu ko léegi nag rëy-rëylu gi ak màgg-màggulu gi naan gént naa ko ñeenti yoon ak am na ñu ma ci dugal ak loolu lépp man waxuma ko te encore une fois man doo sama noonu
yow maag yow benn problème mas ngaa ñëw fii ci daara ji sama kër gi fekk ma fi xam naa la yéene naa la jàmm waaye nag taxut mi ngi mel ne nga ne dañ doon julli gee wala ñuy julli safa witar ki ma jàngal alquran taxaw ci sama kanam di tari fatiha daa di juum léegi man duma ko gàggante bu gàggee duñ ko gàggante parce que moo nu raw rek duñ ko gàggante yow kay yow yaa raw ñëpp Sénégal moom yaa fi raw yaa jàq jàng ñëpp xam nañ ko sañ seek xam-xam moom tabarkàlla jëlal waaw waaye nag lii nga wax moom retiré ko du dëgg loolu moom il faut nga nangu ko sinon rek da ngaa jëm ci loo xam ne moo gën a rëy mooy da ngaa rëy te gis nga alxuraan day wax wa min annaasi man yattaxisuuna min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillahi maanaam nga bàyyi fi yàlla jël leneen màggal ko bëgg ko ba raw ni nga bëggee yàlla loolu ñu bari dañ koy gis ci xërëm naan ñu jël xërëm samp ko jàppe ko yàlla mais nit bu fekkee dafa taskiye boppam maanaam yëg boppam naw boppam ba bu ay waxam wuuteeg dëgg pare na moom pour du fekki dëgg gi laaya jooju mën na laa jamaale waaw laaya jooju mën na laa jamaale kon man nawuma ko xam ku am dignité ba noppi di nit laa daw wala ku dégg lim jàng bokk inna allasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnaal funun képp koo xam ne yëgoo ne yow da ngaa ragal yàlla maanaam boo demoon ba jeexal téere yépp it boroom xam-xam ba nee na xamoo dara ndax la xam-xam di jariñ nga amut mooy maanaam amoo li ñuy wax taqwallah maanaam ak ragal yàlla nekku fa taman lii ngay def c'est sûr que ne yow ku la gis sa première wax ba ngay wax ak Ahmed Cissé na nga doon waxee di taw yi di jaay da ngaa xam ak nii nga ñëwaate tey da nga yëg ne sax yow xam nga ne ci erreur nga dugg waaye nangul tuubalal yàlla na kat damaa wax erreur juum naa ñu jàll ci leneen man de feek maa ngi dégg ngay wax ne yonent bi dañ koo tëjoon fenn fukki fan ak juróom mënta génn jox nañ ko sawum gileem mu di ko naan feek yaa ngi koy wax ma koy weddi te boo waxee lu nuroog loolu loo xam ne man awuma jotug lii ngay def wallaay yàgg ngaa wax sama yoon nekku ci waaye daa am loo xam ne faaw nag dañ koy weddi nag Mamadou Mbaye voilà li ñuy nekk jaay boo xoolal mu ne yaa maa ko raw wuruma woon a weddi dang cee waroon a dolli juruma ba noppi dolli ci jàngal ma ba noppi raaw ma teewut boo juumee juum nga looloy dëgg da ngaa juum li nga wax amut ça il faut le dire loolu mooy am loolu mooy dëgg ci léegi nag maa ngi dégg nga naan waaw Modou Fall ngeen yàpp gis nga man maa ko waxat encore une fois yéen ñii wax ci télé yi ñi ci ëpp laa wax xamoo leen dara loolu nag ça n'a rien à voir ak dag maa bëgg a wax loo ne Modou Fall laay waxal yow yaa yëpp Modou Fall da laa waroon a mbéj parce que kenn waxut ak moom nga ne yow moom ngeen di waxal parce que da ngaa dugg nga ci guuta rek daan na léegi Modou Fall de li man de mën naa wax juum waaye lu mel nii nga wax de Modou Fall du ko def Modou Fall du sos ci man musuma ko gis mu sos wallaay man damaa cee dund lu bari ci ustaas yi di wax ci télé man toog naa 2STV ab ustaas toog ak man ci plateau bi du ñàkk ñu ko seetaan jarul may tudd tur muy wax sangu farata sonn ca lool ma ne ko sëriñ bi ndax ku demoon sëy wala nga gént sëy dem ca géej ga yéene dugg ci géej gi yéene cee nekk mu nekk sangu nga dugg nuur ci géej gi yéene ci sangu ba say fépp tooy nga génn ndax sangu woo mu ne ma ah kay sangu nga waaye loolu sangu mu njëkk dong lañ ko may sangu mu njëkk luy sangu mu njëkk ak mu mujj loolu de yow xam nga ne mbooleem ñi xam dara ci Sénégal gi baat boobu ñu ngi koy doog a dégg man bi mu ko waxee damaa ree daf maa jàpp mais damaa xam ne nekkoon di ko weddi demeewul noonu nii la demee loolu lépp maanaam dama doon yàq émission bi jàmbur waa xoolal loolu ko fabriqué ne maanaam sangu mu njëkk man sax dama ko doon waaj a laaj ku yeewoo ci lal maanaam tëdd ak sa soxna barkeelu première barkeelu léegi boo demee sangu boo ñëwaatee 10 heures kon
maanaam boo yor nga ndékki ba noppi soxlawaat soxna si xéewluwaat ci ndax kon da ngay dem ca géej amatoo droit dem géej sangu jiwaat sanguwaat set bu dee géej gi moom sangu mu njëkk dong nga ci mën a sangu léegi lii yow oustaz xam nga ne loolu amut pourtant kuy toog ci télé di waaraate moo wax lii boo ko xamul ma xamal la ko man waxuma ak Moodu Fall bu ma bëggee wax ak Moodu danaa ko wax moom na ko lii ak lii waaw waaye daal man day wax dëgg yàlla nawoon na ba may lay tontu keroog day nafi naa sax li may weddi ma koy jéem a wutal ay argument waaye tey tàyyi naa ko parce que man xalaatuma woon ne li ngay wax waa penc mépp waxi ay buñ la nee piip nga ne waxi benn paala mi ngi mel ni rek avocat yi toog di àtte di wax ci droit di wax ci ay article ak ay règlement ay code pénal code nangam code maanaam nga jékki-jékki rek daan ne nangam wax loo xam ne xaajut bay bokk kenn xamu ko ci droit avocat yëpp ne la waa yow maître Bamba Cissé waa yow maître diw lii nga wax amul ci droit nga ne waaw bu leen ko weddi ndax am na paa bu ma wóolu moo ma ko wax lu ci suñu yoon ci paa boo wóolu yow paa bi mënoo ko wóolu ba mu fekkee bi yonante bi ba muy dund bu dee da nga ko wóolu ci xam-xam nga ko wóolu xam-xam bet jàng la ko mën a def jàng ci téere yi la ko mën a def téere yi du loo xam ne benn paa koy bokk fenn moom doo nga xam ko alors man de wax dëgg yàlla maa ngi nangu ne yaa ma raw kon ndax rawantewu ma ak yow man de li ma jàng dama ne siiw xam ko waaw waaye dama ne siiw a jëfe ko laay wax al ilmu laa bi kasrati riwaaya waaw man dama ne siiw a jëfe la ba xam amu ci benn problème raw ma ba raw ko ma raw amul problème waaye siise bii ñu nekk maag yow ba addunay tukki duma ci jóg parce que waxoo du am léegi nag ba nga may rawit waroon ngaa yëg ne ma rappelé waat ko parce que loolu la ma ci gën a ñor ba nga may raw waroon ngaa yëg ne xandax amul xeex kon kenn mënu faa jàpp yonent bi bu la paa bi ne dañoo jàppoon yonent bi xandax man mii nga raw de bu ma ko benn paa waxee ma ne ko paa xandax amul xare su ma benn paa ne Hudaybiya dañ faa jàpp yonent bi tëj ko fa 15 jours dinaa ko ne paa Hudaybiya amul xare wax ma beneen foo xam ne fa la yonent bi demoon ban jàpp ko bañ ko jàppee fan la woon ñan ñoo ko jàppoon lan loo tax rëyunu ko bu fekkee aaya alxuraan wàcc na fi nun ko doon nun def ba xam ko lu tax saxaaba yi kenn waxu ko kenn bindu ci sëñ Tuuba bindu ci kenn yëgu ko adduna bi li muy rëy 2 milliards yi gëm yonent bi yëpp Moodu Mbaye ko benn paa daal noo yëg ne danoo jàppoon yonent bi boobu problème moom maa ngi la koy laaj en tant que borom xam-xam bu mag bi sañ sa kat alaaji Moodu Mbaye alaaji Ahmad Mbaye maa ngi lay laaj loolu noo def ba xam ko tam réer ñëpp kenn yëgu ko alaaji Ibu Saaxo yëgu ko sëñ Babacar Si yëgu ko dégg nga sëñ Touba yëgu ko Baye Niass yëgu ko Barham Diop yëgu ko kenn yëgu ko man de oustaz bu ma doon yow de wallahi lasim dinaa retiré li ma wax parce que da ngay xam ne li nga wax amut waaw audio bi nag maa ngi ñaan ngeen nga jottali ko ba mu jot ko ba xam ne lii moom maa ko waxaat man dongam bi muy jàngal asalaamaaleykum wa rahmatullah ku ne xam ne ne yàlla daal bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax